أنا من لا تتردد يا بلال bul am sikki sàkk sax هذه رغبة النبي lii yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo la ko tànnal الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله يا إخوة الإيمان yéen samay bokki gëm yàlla رسول الله يقول للمهاجرين yonent bi sallallahu alayhi والأنصار wa sallam wax na ñeel muhajirin ak ansaar تآخوا في الله da na أخوين ngeen bokkoo ci yàlla mbokk ak mbokk فليعانق كل رجل من na المدينة bépp góor ci Madina lëkkaloo benn góor ci muhajirin وليتخذه أخا te na ko jàppe mbokkam na séddoog moom lépp loo xam ne am na ko فلتتعانقوا جميعا da ngeen lëkkaloo yéen ñëpp nekk di ay mbokk ci yàlla لم يعد لي الآن إلا أن lan أشارك yoon la may عبدي séddoog لله. li may suturloo ak sama jaam jàngal li محمد ينصب Muhammad de نفسه def na سلطانا. boppam buur كيف حال ولدي waaw sama doom ja moom na mu def فور مشدود mu إلى ngay julli الصلاة comme ku tàggoog sagoom ألا تحرق يديك loolu tàngul ba mel ni luy lakk say loxo ستحرق البيت kër ga كله yépp laay lakk إن لم تقطع buñ ko tojul إنه يأمر وينهى fi mu ne ويسن nii muy الشرائع digle di tere di tërali yoon قد أعلن أن الولاء ni الإسلامي mu فوق bëggee lislaam الولاء de للقبيلة moo raw sax ni والعشيرة mu bëggee aw askanam ما هذا؟ waay المؤمنون والمسلمون من julli yi jóge Xurays يثرب ak ña ñu fekk ومن Medina تبعهم ña leen topp فلحق ak بهم ña ñu fekk si وجاهد ak ñay معهم xeex ngir ñoom أمة واحدة def nañu mbooloo nekk benn لا تغرنك هذه bu الأقوال leen waru ci wax ji لن يقوى على توحيد قبائل munta العرب dëgëral ngëmam ci giiri arab yi الخطر يكمن mbir mi هنا kay fii la إن الجار كالنفس sa dëkkandoo ak sa bopp غير ñoo yam ولا ci budul آثم. lorante wala defante lu ñaaw وإنه لا te it تجار jigéen حرمة kenn dootul bokk ak إلا moom te بإذن du ci أهلها. ndigalul ay bokk إنه يعني ما moom يقول. xam na li muy wax de إنه dafa يساوي bëgg بين ni jullit ñi المسلمين ak borom وأهل téere yi ñoo الكتاب yam اقرأ ما في jàngal li muy wax وثيقته ci yahud ليهود yi ci يثرب Médine لليهود دينهم yahud yi am nañ seen diine وللمسلمين jullit دينهم ñi am nañ seen diine مواليهم ak ñi وأنفسهم leen jiite ñépp ak seen Illa bopp man kenn zalama du wa ci asam. tàqale kenn lu dul koo xamante ne bii dafa tooñ إنه يورث المرأة ويعطيها xoolal léegi jigéen ñi sax dañu dem يبقى له غير الإبل desu ci lu dul gileem mu jox ko àqam قالها قرآن alquran dafa wax ni وما من دابة في amul الأرض lenn ولا luy dukkat luy طائر dox ci يطير suuf بجناحيه wala luy naaw ak i إلا laafam أمم lu dul ni أمثالكم ay xeet lañ yu mel ni yéen محمد يقلب كل Muhammad شيء yàq na lépp حتى كيان ba si مدينته sama doxalinu dëkk اللعنة am rëbb dana daanu seen kaw إنه يسلبنا أبناءنا وبناتنا ndax ñoom وحياتنا nangu nañu suñ njaboot gi إنه يقيم ما يسميه di taxawal loo الحق xam ne على nañ koy حسب tuddee dëgg مصالحنا di wor sunuy Hada dégg-dégg yakfi. ak sunuy yëg yi lii doy na سنلزمه حدودا danañ ut lu ko faj كل ما تركه المهاجرون lépp وراءهم lu ñu في fi gàddaay مكة bàyyi woon ci Makka مصادره ñoo ko moom léegi بيوتهم seen kër yi
seen giléem yeen garabi tànn seen alal حتى أبناء ba ci seen doom yi ak seen doom yu jigéen yi ñëpp ñoo leen moom. أيها المهاجرون yéen way gàddaay yi أيها المهاجرون yéen way gàddaay yi اسمعوا أخبار من مكة déglu leen xibaar yi ma leen jëlalee Makka استلبوا كل ما لديكم fokk في nañ مكة seen bépp moomeel fa لم يعد Makka لكم هناك درهم ولا amatu leen دينار lenn lu leen dese ci alal أبي بكر yaxantug Abu Bakrin bi jaay nañ ko لم يسلم من ba si sax أيديهم kërug yenent bi باعوا كل ما لكم jaay lépp li ngeen ليمولوا amoon dolli ko si seeni njëgg لم تعودوا تملكون شيئا dara هنا deseetu ولا leen fii هناك. ak foofu ألا تحاربون yéen ndax doo leen xeex ngir nangu seenug moomeel أسمع شيئا عن القتال ndax da ngaa dégg ci mbirum xare dara وهل لديكم حل آخر ndax am ngeen beneen pexe والله لا نقاتل wallahi إلا duñu بأمر xeex الله mukk ci lu dul ورسوله ndigalul yonent yàlla لا Muhammad jóge ci تسف yàlla فهمي يا حمزة bàyyil xel li ma la نحن wax هنا لا نضيق xataloo leen ñu benn yoon أنتم ضيوفنا yéenay sunuy gan لو بقي عندنا رغيف bu واحد doon benn dogu mburu rek فنصفه ka لكم ñu dese ñu jox leen اذهبوا إلى أعمالكم dellu leen ci seeni liggéey نقاتلهم يا رسول dañuy xeex ak ñoom yonent bi نعم والله نقاتل wallahi هؤلاء الذين بغوا علينا أخرجونا من ديارنا ñii ñooñu ثم génne نهبوا. woon ci suñ kër ya لا jël suñ والله alal لا ya يهدم suñ الحق kër ya ولا يقوم الباطل te dëgg duñ ko màbb نحن mukk نسير في caaxaan رعاية du yëkkati ko mukk رايتك. ñun bu ñuy dem dañuy dem ci sàmmuk yàlla رسول الله ak sa sàmm yow أنا rasulullahi أعلم أنك تدعو إلى السلام duñu tooñ mukk yow yonent yàlla Muhammad ولكن لو تركناهم نفقد waaye كرامتنا su ñii suñ leen bàyyee dañuy ñàkk suñ teraanga ginnaaw bu ñu génnee suñ suuf sa نقاتلهم dañuy xeex ak ñoom إن كل ما نملكه تحمله luñ ma sa am قوافلهم. rek màkk jël nañ ko def ko ci seen njëg mi وقوافلهم في te suñ متناول tegee suñ أيدينا. loxo ci seen njëg mi danañ ko jot فلنستردن ما سلب منا غدرا luñ ma sa بالقوة. jël ci noonu danañ ko delloosi ci danañ ko nangu عذرا jégalu عذرا maa ngi jégalu yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi yëkkati sa kàddu ci saw kanam ولكنها غض damaa meroon rek te yàlla dong ولله. tax ak diine yàlla ji قاتلهم xeexal ak ñoom رسول yow yonent الله. bi sallallahu alayhi wa sallam